fonkoon na soxna Jaara fonk boo xam ne maanaam képp ku ko mas a way képp ku mas a jël sa xarit nga bind jëm ci soxna Jaara sëriñ bi dalay woon nga dindi ko ma sëriñ Ibra Sylla Bousso Binta Bousso moo ko njëkk a way suñ dee wax seen jaay topp ci waaw waaye Sëriñ Tuubaa demee na woo laa ñu ko topp léegi soxna soosu bi lu waaye wax ci moom balaa génn dama ko war a gis dama ko war a xam muy jëmm joo xam ne son soxna si Cheikhuna Ahmadul Khadim nee na Cheikhuna Ahmadul Khadim nee na barabam ba mu nekk di Porokhane képp ku fa dem di nga ma fa fekk wala boobu mu fekkul boo defee jàng ma fekk la Cheikh Mouhamadul Mountakha wax ni képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa te bëgg mu gaaw xam na ko jaar ko ci soxna si kon yéen bu ngeen amee xalaat bi da ngeen xam ne ndimbal ngeen am soxna si nag day koo xam ne lu ko waay yéene rek mu daal lu ko waay yéene mu daal moo tax yéene gii ngeen yéene fas yéene koo liggéey di ngeen ci am xol bu rëy ak yéene bu sell te xam ne yoon wi ngeen ko tàmbali mën naa sew waaye buy tàmbali soxna si boo ko tegee ci bés da nga dem ba mu jaaxal ndax moo indi ci war a lépp muy am na ngeen gën a xool bu baax te it te xam ne nit moom boo ko bëggee da nga koy way ndax way ko arab la neen law kaana xubbuka saa'irun la ataxtani bu doon bëgg gi may woone bëgg nga ma ko dëkkale ci yow kon nga topp ndax innal muhibba liman yuhibbu mutii kon roy soxna Jaara nga xam ne boo nekkee sa borom kër foofa la la yàlla dël nga war a faa wut ngërëmal yàlla kala yàlla booleel nga jàppe ko ne koo xam ne ngërëmal yàlla sa ngërëm yow ci yàlla ci moom laa koy jaare moo tax Cheikh na Ahmadul Khadim bi muy dénk soxna Penda Diop mi nga xam ne sëñ Mbàkke Kajoor di bokk ak sëñ Mor Anta Sali sëñ Mambal soxna am la woon ku tedd gi Cheikh Ahmadul Khadim daf ko wax ne maanaam pour sàkku mukk ngërëmal yàlla fas yéene koo jaar fenn fu dul jéem a am sa ngërëmal borom waaw ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni jigéen day ka ko yàlla booleel maanaam la ko yàlla sant ci sariya mooy mu matal ay julleem ak wooram ak yooyu nee na bu ko defee ba noppi waaye bu toppee borom këram nee na saa bu faatoo yàlla da koy ubbil juróom-ñetti buntu àjjana yi na ko buntu bu la ci neex jaar yi loolu yàlla waxu ko sax góor jigéen la ko wax. nit ñi góor ñi ñu baal waaye li ñuy wax suuratu rijaal ci alxuraan amul maanaam saabu góor ñi ci alxuraan amul te suuratu nisaa yi nag am na saabu jigéen ñi ngir bàyyi xel bu leen suñu borom tabaaraka wa taala bàyyi xel nga xam ne góor bu baax buñ la tuddal ci lislaam maanaam buñ la ndoxul te wax la mën nañ laa indil jigéen ñu baax ca wetam teg ko fa kon nag comme am ngeen soxna Jaara bi maanaam amatu leen lenn lu ngeen di wuti faneen wala lenn lu ngeen di rey wuti faneen bu ngeen ko tegee ci seen kanam lu ngeen amul ci àdduna ci lu baax ak àllaaxira ci lu baax ci yéen ndax kooku day mat na royukaay góor ñi sëkk waaye rawatina jigéen ñi te jigéen bu nekkee ci kër di fa liggéey bu mu jàpp ne am fa njaboot mooy tax liggéey kër ndax léeg-léeg aada dugg ci mbir ba yàqu te aada ak diine mënu ñu ànd fi mu ne suñu réew mi ci Sénégal léeg-léeg nga gis soxna soo xam ne day sëy ci kër maanaam doon jàmbaar lool waaye yàlla nattu ko amul bant maanaam boo amee ay goro yu xaw a kii baat bu ne dañ koy baat bu ne amoo jur la moom sa dëkk xëy na ñu ko wax te ñu xam ne xamuñ ne doom moom yàlla koy def te xanaa xamoon ne am na yonente yoo xam ne dund nañ bëgguñ ci seen borom ba yónni njaboot Sayyidina Isa ak Sayyidina Yahya ay yonente lañ amul njaboot
waaye seen tur ñu ne fànn ci alxuraan ay yonent la wala nga gis koo xam ne yàlla dafa da koo nattoo muy am ay doomu jigéen bu amee ay ngoro yoo xam ne ndeysaan defaruwul ñu di ko ci xas te xamul ni am na yonent yoo xam ne seen njaboot gi ay jigéen yonent yàlla yonent yàlla soxee doom amul doom ju góor doomu jigéen ke doomu jigéen képp la yonent yàlla lu amul doom ju góor doomu jigéen képp la am ci ñoo xam ne ay góor képp la man yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Yaqub amuñu doomu jigéen doomu yu góor képp la man waaye seen sang ñoom ñëpp nag di Seydina Muhammad moom la yàlla tere la mu am doomu yu góor am doomu yu jigéen loolu ñaari baat ñeent yu góor ñeent yu jigéen ñett yu góor Roqaya Sayda Ummu Kalsum Fatima Abdoulaye Xaasim Ibrahim kooku mooy sangu adduna ak àllaaxira bi sëriñ Cheikh Ahmadou Khadim ndax moo ne baana li kulli man lahu maqul anna wasilatahu wa rasul kon na ngeen xam ne liggéey ba ngeen di liggéey seen biir kër ànd ko seen njaboot seen borom kër bu leen ko teg ci am bañ Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha Aboubacar mi woy jur nga xam ne bokk nit njëkk a gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba Xadiija génnee àddina yonent bi jaaxle amatul mu def Aboubacar Saddiq moo ne ko kër ga am na lu fa ne waaye nag dafa tuuti bu la jubóolee ma jox la ko addiya booba Aïcha di wax booba Aïcha juróom-benni at la am juróom-benni at yonent bi na ko nangul naa la ko waaye bàyyi ko Aïcha bi ko Moustapha di laaj Aboubacar pour mu andi ko booba Seydina Aïcha ñeenti at juróom-ñeenti at la am na fa waaye Seydina Aïcha nekk na ca kër ga foofu li fay dégg mooy maanaam boo ànd ak sa borom kër te xamoo woon sa diine wala xamoo woon li la war a tax du ceegi ne kër ga moom togg ak yekk ak fóot moo la fa indi yàlla dalaa boole kii ngir mu mottali la ci lépp moo tax Aïcha bi mu dikkee juróom-ñeenti at la mu ànd ak yonent bi waaye ron na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mujj yor daara ji daara yonent bi mujj ko yor nga xam ne bépp hadis boo xam ne da ngay dégg ñu naan la saxiix la daxiif la Aïcha da koy nekk waaye Aïcha moom hadis bu mu nekk nii saxiix rek ngay dégg wér na nga xam ne mooy ñetteelu personne bu ëpp li mokkal ci hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne kii ci ëpp lu mokkal mooy Abdoulaye ibn Omar nga xam ne mokkal na 5500 juróomi junni ak juróomi téeméer Abi Hurayra topp ci mokkal 5375 teew léegi 125 Aïcha ñëw jël troisième position mokkal ñaari junni ak ñaar téeméer ak fukk fa qiimatun xadda wardan xadra wa xabaran bi bëxëri alfi hadisi dafa yëngal des de Seydi Hadji Malick wax te kooku pourtant Aïcha ñu dund naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi wax ni xusu nisfa diinakum min haasihi l-ummah seen genn wàllu xam-xam na ngeen ko jëlee ci soxna su si xonk si boobu Aïcha di wax te boobu Aboubacar ni Omar ni Ousmane ni Ali ni moo tax soxna yi bu leen xeeb seen bopp am ngeen tiir ba noppi na ngeen ko xam rek te dëggal Aïcha moomu bi yonent bi di génn àddina 18 ans fukki at ak juróom-ñett nga xam ne fii jamono naan jigéen bu fa tollee lay door a dem borom kër lay door a dem kër Aïcha moom bi mu tollee foofu la yonent bi génn te Aïcha bi muy fekk yonent bi 66 ans la am juróom-benn fukki at ak juróom-benn tolloo Allah di turu yàlla boobu te Aïcha amul doom kër yonent bi waaye aw turam yi fa nga ci lislaam waaye loolu lépp ku mooy pas-pas ak xam li bëgg amul doog kon loola di bàyyi ko xel bu baax man naa fi ñu tëjee rek mooy laaj bii suñ bàyyi Ibrahima loolu laaj te mooy laaj boo xam ne laaj bu mën a teewlu la ndax li mu ëmb dafa bari ndax jamono da koy dund ndax allazina yuballighuuna risaala wa taxsha naasa wallaahu ahaqqu an taxsha yàlla dafa wax ne nit ñi de am na ci ñoo xam ne maanaam dañoo ragal nit ñi mere leen waaye ragaluñu yàlla mere leen te pourtant li waroon a am mooy maanaam yow li ngay jëf bu neexee yàlla même bu ci nit ñi ànd yow bul faale te loolu la Sëñ Tuubaa loolu la ñu jàngal de Sëñ Tuubaa ne wala yadurruka isaa ardayta mawlaaka subtaman lahu asayta falaysa yuxniika ridal xalqi isaa lam turdi mawlaaka fi xam saalis Sëñ Tuubaa nee na bu leen nit ñëpp gërëmoon te yàlla gërëmul du la am benn njëriñ waaye nee na bu leen nit ñëpp merewoon te yàlla gërëm la maanaam ñu leen def waaye mere ñu ngi ci wàññi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa am kenn ku ñuy wax Sayd ibnu Haarisa
bokkoon ci saxaaba yi nga xam ne Seydou jaam loon boo xam ne Aboubacar Sadiq moo ko jëndoon goreel may ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi adapté ko booba adaptation da doon arabe yi mu daan def gis kenn ne kii doomu la nga xam ne da lay doon Seydou nga xam ne mujj na arabe sax duñ ko woowee Seydou ibn Haris Seydou ibn Muhammad Seydou ibn Muhammad ah yàlla dogal Seydou nekk ci biir kër Yonent bi sopp ko lool doomoo ko lool bi mu demee ba mat a am soxna Seydina Muhammad xool soxna suñuy wax Zeynab jël ko dencal ko Seydou waaye ñu dox ak biir maanaam Seydou daal di yëngu Seydou daal di dem kër dañ bëggatul Seydou ibn Haris Seydou ibn Haris wax ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad dem di waxtaan ak Zeynab pour indi ko bi mu demee suñu borom wàccee yaay ne Yonent bi li nga def baax na lool waaye Zeynab moomu nga may Zeyd ibn Haris sëy bi doom na te bul ko delloowaat Zeyd na iddawu bu noppee ko jël may naa ko wax ji nag jóg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu toll yéefari Màkka yi wax ñu ñaaw ñu koy wax lu ne ñu ko wax léegi lu mel ni am il faut que nag ñu am luñ ko wax Yonent bi nag mel na ne loolu dafa am ci nit ñi xol maanaam di xalaat bu ko defee ak ni ñu ko doon wooyee Seydina Muhammad mu may ke soxna par wala du jël yàlla ne ko nag ah kon léegi bàyyi tooma xel nit ñi ngay bàyyi xel wa taxsan naasa wallaahu ahaqqu an taxshahu bul ragal nit ñi defal li la sa borom wax ndax yàlla moo gën a ragal moo gën a yaay nga bàyyi moo tax nag mu nekk ci xiste bi falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa likay laa yakuuna alal mu'miniina haraajun fii azwaaji ad'iyaa'ihim izaa qaduu minhunna wataran wa kaana amru llaahi maf'uulan yàlla dal ci kaw Yonent bi ci kaw yéefar ne leen Muhammad mi ngeen di wax moo jur Seydou jur ko Muhammad maa kaana Muhammad abaa ahadin min rijaalikum walaakinna rasuulallaah wa xaatiman nabiyyiin Muhammad du bàyyi kenn ci yéen li am ab Yonent ko def am na ko histoire bu jeex kon ba taxsan naasa wallaahu ahaqqu an taxshahu bu dee yastaxfuuna naasa wala yastaxfuuna minallaah li ci suuratu Nisaa yàlla dafa bind doomu aadama da koo xam te doomu aadama dafa bëri ay pexe te bu bëggee mbir maanaam pour jot ci mbir moom jaral na ko mel lu ne jaral na ko mel nu melul masalan tey tëëgee Sëñ Tuubaa dañoo bëgg sëriñ bi amuñ ci moom sax lépp loo leen wax ci sëriñ bi donte ay nax jaral na leen seen àll mu am koo xam ne si nag moom yooyoo ko ñor jaral na ko bés ci sëriñ bi waaye li wax gëmu ci dara yàlla nag na lu leen neex mën ngeen ko def waaye nag ngeen xam ne yastaxfuuna naas mën ngeen a nax nit ñi moom waaye man yàlla mënu leen ma ndax waxoo ma xam maa ngi ànd ak yéen dëkk ngeen nga xam ne kon ñu bàyyi ci ñu bàyyi ci xel baax kon ñoo ngi wàccee suñu kàddu ñoo ngi sant bu baax di sant jàngal xasida yi loolu la ñu waroon a ubbee sax ndax xasida yi ñu fi jàng addi yi ak alxuraan yi def ko addi yi soxna si Sëñ Tuubaa dina ci dégg loolu ndax xasida yi dañoo ëpp ko ndax sëriñ bi wax na ij'al xasaa'idi ka asyaafir rijaal qad haajaruu wa nasaru yaa sal jalaal nee na suñu borom defal na sama xasida yi mu am maqaama yi jëpp jees yi jugéen ma sa dégg mu def ndam ci lislaam sama jees yi am na sama xasida yi am na maqaama dégg na jees yi Omar ibn Xattaab Xaalid ibn Waliid Ali ibn Abi Taalib suñu tubaab ne suñu borom defal na daraja yi jees bi ma sa am ndam ci lislaam waaw moom sama xasida yi am na sëñ Moustapha si moom sëñ Malick Bassine si dafa am bis mu siyaare si sëñ Saliou bi ñu jénnee am ku mu dajeel kooku di am ku mu koy nuyoo ne ko kii de yéen ci xasida sëñ Moustapha la ko kaay ma nekk la lu ma sëñ Malick Bassine si waxoon ne sëñ Tuubaa ko wax donc sëñ Malick ñëwoon na nee na ko sëriñ bi neewoon na sama xasida yi ñi koy jàng xam nga ëllëg lu ma leen amee mu ko def mu ne maanaam bu takkee xare dem ci am xare bu xaree ba xare ba jeex ba dàq ñoom doon xare ba nangu màng alal ja nee na day xool ñi nga xam ne ñoo gënoon a jàmbaale ci xare bi ñu séddale leen mu ne ko loolu laa amee ñuy jàng sama xasida yi
moo tax xasida yi suñu saytu dafa am lu mu ci wax suñu saytu nee na waxi mag saa bu ko gone yoree di mag kon nañu xam ne xasida yi waxi mag la waxi borom bu baax te am na ku wax léegi ne dafa mel ne yàqu yaram laa dagg leen jox loolu wér moo tax waruñ koo jàng fenn kenn def buñ ko masaan yëkkati ci téere bi suñu fa day tàgg sax mas nañu jàng yëkkati bis des bu xul li xam naa la ko baag ci waxu ak mënul war a xal-xal waxul ban sax wala usu ak wala ñu la bis yi ku tedd ki dafa tàgg sa bopp te Cerno ko wax loolu Cerno ko ku baax ki nekk ci njëriñ de moo ko wax mu ne ko waaw kay damaa jàppoon ne keneen la ko wax ba am fu ma jaar ba wax sama sang bi mu ko waaye comme noo ko wax bis woon na sëñ Masamba ne ko jàngal pour wool kuréel yi ñu ñëw jàng si ndax sëñ Tuubaa mooy doon programme boobu ndax daa wax sëñ Masamba wutal mu fukki nit ak ñaar doo wutal leen ay mbubb yu ñuy sol di ko jàng si fajar ndax ay seet doo wutal leen gët buñ dikkee nag ba kuréel man maa leen di jox la lay jàng buñ dikkee ba kuréel sëñ Masamba yëpp borom Tuubaa mooy taxaw ne jàng leen man kaan xam wala nga xam ne tënk bi rek lay wax ñu xam ne mu ngi tuddee wax ñu yëpp tënk muy tax wala mu ne jàng leen innahu huwa samiul basir ñu xam ne alhamdulilah mu xarit sama allah fi sama yi lay def ñu suñu baax lu ne dafa ko xasi ñu xam ne loolu bis nag dañoo kuréel mooy leen jàng leen lu kaan ay naa suñu ñu jàng ko ba mu jeex mu dikkaat ne jàngat leen ko borom jàng yi ngeen jàngat ñu jàng ko ba mu jeex mu dikkaat yow ñetteel leen ngeen jàngal bañ ko jàngee ba mu jeex nag mu dikk na leen Muhammadu Rasulullah ak boromam nee na su leen neexee tam bu leen naqaree ko koy borom bu baax kon nag ñu xam ko bu baax te foog ko Serigne Saliou Mbacké bi daan na wax ne lii tax ma la fekk njort ne am naa ak cër ci Sëñ Tuubaa saa bu ma déggee lu bokk ci xasida yi sama bopp si Saliou ko wax si Mbacké soxla sama turandoo bi neewoon xasida yi nga dugg woon kenn du ko tëddal baal woon daal ci teg ni képp ku ko mën a jàngal ak ku ko dul jox woon ma ak ku mu mën a doon ak ku mu mën a doon ak ku ko mën a jur bu leen ko jàngal ndax liggéey yu mag nii ñu koy defal rek Sëñ Tuubaa ko daan tere moom fu tedd gi nee na bi ma nekkee ci tafasu maa yomb kenn ne ko pour yàlla ak man nee na bu ma xëyee lii sama liggéey mooy suba gi damay jàngal damay bind sama laa ci jàngal Sëñ Tuubaa li ma rawee ñëpp dafa leer te loolu ba jamono jii nii ku yàpp ne yomb na defal yoroon sa xalima di bind ba pare sama laa di tari alxuraan boo dem te Sëñ Tuubaa ne bu ma sàmm xëy sama xalima day bind xasida yi sama laa di jàng alxuraan yéen yi taxut wali saa di yàpp wala sa yan koo li ci xëy xëy nee na bu guddi jotee mattu yi ma doon tàgg yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam damay jël sama kaala laxa sol maanaam di wër dafa si maa yombal di ko jàng sama kon bu mu defal tawfiix ba nga ciy liggéey nga xam ne am nga liggéey bu mat li ma ciy dénk sama bopp di leen ko dénk nag mooy la sëñ Cheikh Fall Baye góor waxoon kenn ci ay taalibe sëñ Cheikh Fall Baye góor dafa woo kenn ci taalibe ñoom ñëw mu ne ndax sëñ Cheikh Fall xattaar neex na fa mën naa jàng daal comme sëñ Cheikh Fall Baye góor mooy sëriñ bi koy laaj dina mën a ko waaw sëñ Cheikh Fall xattaar kay moo di dàq jàng waaye Cheikh Fall Baye góor na ko sëñ Cheikh Fall xattaar mën na jàng baat bi néewul waaye nag kàddu gi moo sax dëgg mu laaj ko ne ko ndax sëñ Cheikh Mbacke genn fànn rafet na mën na ko moo fi dàq duñ ko def waaye nag jëmm ji moo sax dëgg am murit kàddoom day sax dëgg jëmmam sax dëgg am murit jëmmam day sax dëgg kàddoom sax dëgg mu demee woon xasida nag boo xasee nekk muy sa liggéey moo wutoo sa jëmm de am na ci bërëb yoo xam ne sëñ ko fa dem am na ci melo yoo xam ne sëñ ko fa ndax da ngaa yor alali sëñ Tuubaa alali sëñ Tuubaa kon ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax nga xam liggéey bi ngeen mooy xasida yi ndax inter kër gi mu anal xarit yi day liggéey mu fi gis waaw sunta jihaat yi sitta jibaat yi ab xayta saa yi ma batay sëñ Tuubaa nee na yàlla ñogal na samay wàll ba pare di dolli samay may ba pare desal ma fi ànd ak ma jox te loolu ci xasida yi kon képp ku ciy nax nag ah war ngaa defar sa jëm ba pare defar sa xol ndax xasida yi moom ku ci nax nag yi tamit lu wér moom li muy njëkk a def mooy day defar yàlla
ndax bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihi bi wajhi Sëñ Tuubaa moo ko waxoon moo woon ne maanaam tërbiya lay bëgg mu woon bàyyi waaye ak jotam naa comme amatuma jot gi nag maanaam bi may defar nit defar ko dikk ma borom ma far def ko moo tax xëy na nga gis ku ci nekk am at nga xamoon ko mu doon bu saahir waaye boo ko gisee xam ne kii am na lu jaar defar bu gaaw lay defar nit defar bu gaaw lay defar nit loolu nag dafa am nit sëñ boobu am na foofu lay wàcc ndax wax ji gudd sëñ bi dafa woo kenn ci mag ñi mu ñëw mu ne ko nitu yàlla yi nañ daan defaree nit mu ne ko moom de boo dikkee doonoon bu saahir maanaam dañ lay tërbiya di la jàngloo mu dee ko war a jàng nga yar la suñ bi ne ko loolu lépp baax na waaye loolu dafa yéex mu ne ko xanaa xamu ne maanaam suñu borom bi mu sàkkee baax kon nekk nii ñoom ñaar dañoo laal ay bunt lañuy laal mu ne ko fépp fu nit toll ci mbaax rek mënoon na faa toll ci bon fépp fu nit toll ci bon mënoon na faa toll ci baax nee na mu ne ko loo saahir boo dikkee ci man du ma la départ maanaam fa nga maanaam bunt ba nga tolloo ci mbaax rek fa laa lay ubbil la jaar wala amatul kenn du moom yàlla nañu ko yàlla fay ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax day jégalu bu baax a baax borom xam-xam yi nekk ndax wax ci kanam borom xam-xam dafa jafe waaye nag sëriñ bi ba muy defar téere bi Jawharun Nafis ne woon na nag parce que ne kulli xeetu si xabiir na bi baaxaloo di wax maa ngi doog ngaan jépp fóore yoo xam ne gisee baax a gàmm wala baax na mu xam maa ngi doog ngaan ci fóore loolu mu xam lii muy bëgg a def maanaam du xam-xam la nekk waaye yéen ko xam ne xala na sa ci wàllu suñu ngi jaay ak kas ay la gën kon noo ngi sant bu baax Baye daam yi nga xam ne mooy jëwriñ bi Cheikh Modou Diagne ak Baye daam xëy ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom di sant soxna yi waaye di nuyu bu baax al imam yi nga xam ne moo ndeysaan ci te julli taxaw alxuraan bi neex bi muy julli timis man dafa maa daaneel ndax alxuraan dafa kawe ndax dafa jàng ñaari aaya yoo xam ne suñ ko seetantaloon bàyyi ko xel am dund bu tey ci njëkk bi dafa dem ci suuratul Ahraaf jàng fa maa kaana da'waahum iz jaa'ahum al-bayyinaatu illaa an qaaluu innaa kunnaa zaalimiin wala nas'alanna allaziina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursaliin yàlla ne ëllëg yawmal qiyaama bu gaa yi dikkee yonent yi laay dëkk audit laaj leen ba xam seen mission mat na buñ matalee ma door a xool maanaam ñu ma leen boole loon laaj leen mu demaat wax ne ca suuratul Anbiyaa yi yow maa jaxanaa li basarin min xalqihil xuluq dafa ci mbir foofu bul xam ne loolu bu ko dégg di nga xam ne maanaam nekk fi di wut alal képp wóorul la fay bàyyi waaye jaamu yàlla ba ñu liggéey wóorul la fay bàyyi ndax yàlla dafa wax ne bindu ma leen ngeen di ay jëmm yoo xam ne dañu fiy sax ku fi dul sax nag fa ngay jëm waroo ko bàyyi rek waaye mu teg ci ne bindu ma leen ngeen di ay jëmm yoo xam ne si ne ngeen soxla ak ah yonente bi nee na maanaam amul kenn kuy dundee loo xam ne tolloo naa li nga fàggu ci sa loxo moo tax maanaam toll nag moo am na ci yenn xaj sax wax ne dafa wax ne am na ci xeeti bàkkaar yoo xam ne julli du ko far natt asaka du ko far xeeti baax yoo ko far bañ ko laajee lu koy far dane xanaa pour sax ñax ngir am na dundal seen njaboot mooy bu ñu defee di liggéey wala tey fu leen sëriñ bi soxlaa ngeen dikk loolu day mooy al ibaadatu wal xidma gisuñ Tuubaa woote kon nag al imaam ñu ngi lay nuyu di rafetlu taxawaay bi di ñaan yàlla dëgëral ñaan yàlla dëgëral dëkk bi dëgëral mbokki tey bi nekk yëpp tàmbalee ko suñu waajur yi di ñaanal soxna yi ñun suñu borom sàmm leen te jubóole leen seen borom kër te defal leen sëy bu barkeel te defal leen bis bi ngeen woote soxna jaar ngeen dem ba xëyatul sax ci dëkk bi ba maa saa rek ànd ak jafe-jafe si yàlla moom yàlla ko def ma ngi jéggi bu baax a baax a baax kàddu yi si bu ñu yëpp ñu ngi koy jéggi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh